asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateur Khass TV asalaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di jaajëfal di am mbégte rek ak contentement ci teewlu ak safo site bi di Khass TV kon ni ñu koy defee saa su nekk rek tey ñu am mbégte dalal oustaz Iran Ndao xelam màcc ci li nga xamante ni moom mooy njàngaleem alxuraanul karim di téere yàlla bi tey nag ñu fas yéene waxtaane lépp li nga xamante ni soxal na diine rek ak doomu aadama bi dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku téléspectateur yu koy seetaan bu ko defee rek ñu dugg ci waxtaan wi oustaz ñu ngi lay nuyu. waaw kay mbokk mi ñu ngi lay fay di nuyu waa Xaalis TV di ñaanal ñëpp jàmm yàlla dolli sutura ci site bi amiin dolli ci teraanga defal leen ci ndam defal ko ñëpp jërëjëf. saa sa ginnaaw bi nga nuyoo rek ñu ngi lay delluwaat di la fay. jamono jin toll nag ñu gis li nga xamante ni moom mooy diine ni muy doxee ci réewum Sénégal ndaxte bu nee diine rek wax nañ li nga xamante ni moom mooy comportement te gis nañ comportement bi nga xamante ni ndawi jigéen góor mag ndaw ñu ngi koy am ci réewum Sénégal tey ana ban gis-gis nga am ci comportement wu léegi ak li nga xamante ni moom mooy diine. waaw xam nga idole dafa baax nit dafay am idole koo xam ni danga koy roy naw jikkoom naw xam-xamam naw xalaatam kooku bu àddoo rek loo jàppoon danga ko bàyyi lum la digali danga ko def mais xale yi kan moo ne seen kanam parce que soo duggee ci réew mi parti politique bu ne am na ku ko jiite su dee ci diine ji yoon wu ne am na ku ko jiite yoon wii ka ko jiite bu waxee ña bokk ci yoon wi duñ ko déglu parce que lu ñuy wax du sunu sëriñ voilà wala du sunu leader. looloo ñu indil yenn problème waaye kuy wax ñëpp appliqué suñ ko amoon alhamdulillah boo delloo ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam islam bi benn kàddu la ñuy déglu mooy bu Muhammad benn kàddu lay déglu mooy bu yàlla jeex na moo tax su jógee ci yàlla ñëw ci Jibriilu ñëw ci Seyduna Muhammad mu leeral ko ñépp appliqué moo tax sunu maam ju baax Cheikh El Khadim biñ ko laajee def ne alquran ñu ne ko mu ni kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin nawara sharqa wal gharba nee na alquran téere bu tedd la jógee ci yàlla mu tedd mu jox ko jibril mu tedd mu jox ko muhammad mu tedd mu wesaare ko ci adduna bi yépp nawara sharqa wal gharba amuñu loolu ku naan def leen ñu def yow tey yaa ngi yor site muy site bu ñuy tuddee xaalis waxuma Xaas TV Xaalis TV laaw tey yaa ngi ci Xaalis TV mais tey am na ñoo xam ne bu ñu tere woon dara doo leen faale da nga naan sama sëriñ waxu ci loolooy suñu gàllankoor bu ñu ko nangoo muy dëgg bu ñu ko nanguwul muy dëgg mais bu ñu bennoo woon lépp baax aljamaatu rahma wal furqatu azab yenent bi nee na nekk benn ci la ndam ne mais teqale ko ci la échec ne wala tanaza'u fa tafshalu alquran la yàlla nee na bu ngeen teqale ko rek échec yéen tey bu ngeen demoon bu xuloo yéen ñi bokk site bi muy Xaalis TV bu ngeen xuloo woon semaine mu tas yow mi wax dikkatoo kii filmé dikkatul ki ànd ak moom dikkatul site ba dem na mais su déggoon nekk benn am ku ne ngeen jox ko lim moom ki war a laaj ki war a filmer ki yor technique bi yor technique am i'atu
kulla di xaqin xaqahu yonent bi ne pour xaalis TV dox jox leen ku ne la mu moom su ku ne jëlee cëram rek kii lii muy cëram yow lii muy sa cër kii am na luy cëram su ngeen doxalee noonu rek mu dox mais ku bëgg a jël lépp aaf ko doo dem ku mën a aaf lépp amul buñ ne la yow dañ lay nax yàlla kenn mënu koo fooy yàlla rek a mën a téye lépp ti dara du bouge xam nga luy rakku dee xam nga ko mas nga koo gis mooy nelaw bis bu ne nga def ko nga naan ma lan nelaw mooy rakku dee mooy nelaw mooy deegu ndaw soo nelaw yi doo yëg dara da ngay xëy gis ëtt bi taa ñu yow taw bi yëgu nga ni yëguma ko da ngaa nelaw yu ndaw nelaw yu mag mooy dee boo ko defee jeex na àllaaxira ngay waxal mais amatoo àdduna affaire donc nit ñun ñëpp bu guddee yàlla nelaw loonu ñëpp ba ci gardien yi dañuy nelaw gardien yi laax dañuy nelaw loolu am na loolu xam nit àttanu ko bu dee sunu borom la taquzuhu sinnatun wala nawmun yàlla moom du gëmmentu bay nelaw waaye ku dul yàlla su tëdd jotee ñëpp te Maurice Dakar doo dégg lu yëngut Sénégal kenn du yëngut bu neexoon yàlla duñu yeewu am déet kon bu ko fi bàyyi di seeti Iran ñun nag amuñu idole amuñu royukaay amuñu ko Sénégal yi yépp di déglu bu waxee ñu def déedéet da ngay wax li neex nit ñi ñu commentaire ne wii nga wax lu leen naqari ñu commentaire saaga la mais ñu ngi lay yokkal yiw ti yëguñu ko parce que ko wax ci yow lu bon yàlla jël na kontam la fa baax yóbbu la ko ci sa compte kon boo yëgoon doo wax lu bon voilà ayca am na solo mu nekk ay kàddu yu xamante ni kat Iran rekkati na ko jëmale ko ci askan wi maanaam askan wi su ma déggee bu baax rek dañoo amatut li nga xamante ni moom mooy royukaay wala kenn ku xamante ni nañ ci xool lenn li ba tax na rek foofu la ñuy woyandee suñuy laaj ndax gis nañ ne ci wàllu woowu tamit comportement yi ak anam yi nga xamante ni nañ koy doxalee boo gisee léegi ndaw yi dañoo jël li nga xamante ni moom mooy tatouage maanaam bind si seen wàllum li nga xamante ni moom mooy yaram yemuñ ci yaram wi rek awra weeg li nekk ak yeneen dañ ci daal def tatouage te bi ñuy ndaw dañ daan dégg ñu naan am na loo xamante ni boo ko deewaalee duñ la ko suulaaleel ñu bëggoon rek ngeen nuñu ci ay leeral. waaw xam nga dañoo xamatul fu ñu jëm loolu la ku xamul foo jëm looy def da ngay talax rek xam nga silmaxa bu amul ku ko omat dana fakkasalu dana daanu dana ndañ miir day dellu ci léegi ma njëkkoon a laaj amatuñu idole dañuy dem ba xale yi def lu leen neex am na ñuy jël jaaro di ko def ci seen awra li ma lay wax du lu may làmbatu de réew mi am na site ba am na chaîne boo xam ne góor ak jigéen dañuy sëyante di njaalo summeeku ba set am na fii waaye yow am na fii nga naan ma waaw buñ demee ba nit jël jaaro def ci jumbu xam am na lum ca nam mooy xaw ma fu ma jëm lu ma daj rek naa ko def suñ demee ba nit di xalaat ba mu dem ca awraam bind fa la ko neex jël lam def ca jaaro xamul fu mu jëm parce que amul ko wax ak moom suñ demee ba góor jëli long-long jël xeesal jël njaalo góor di sëyee góor jigéen di jéem a sëyee jigéen te kat ay fen la kenn mënu ci sëyee sa morom jigéen li moromam yor la yor góor li moromam yor la yor caay ak caay sër ak sër dañoo wuyu rek mais yooyu buñ demee ba mu am da ngay dem ba xam ne wax jot na jóg jot na waaye kan mooy wax kan mooy jóg kan la ñuy déglu seetaan ko ci yi ñuy def rek summeeku sol kiloot baa nga sol silip tatouage ban maanaa la am yow yaa ngi koy def am na ko ma ko masa laaj TFM ma ne ko lu ci ne pare ca man gannaaw dañuy tërërëri rek te man awma frein yu leen téye ma pare ca wa man ahsanu minallahi sibgha
alquran ngo yàlla ne na ñiy tatouage ñëpp ak ñiy xeesal ñëpp bu ñu paree nañ summeeku ba set def yaramu neen jàkkaarloog seetu bi xool seen bopp danañ yëg ne am na fuñ tatouageul ak fu ñu xeesalul jigéen dina xeesal awraam waaye du ko def ku bañu la def lu bon kenn du la bañ a wax lu bon jigéen du xeesal awraam danaa di tànn léeg-léeg benn artiste su ma doon moom du ma geesu du ma déglu du ma fayu ndax ku ne bëgg naa mel ni man loolu dafay am fii ci réew mi am nañu bu dee ci boroom xam-xam am nañu bëgg a mel ni ñoom bu dee ci artistes yi am nañu bëgg a mel ni ñoom Michael Jackson dama lay laaj ban woykat a bëgguloon a mel ni moom amul mais fii ci suñu réew Youssou Ndour comportement yi nga may laaj mosu cee wàcc benn li ma lay wax demal nga yëri ko site internet yaa ngi noonu Youssou du ko xumbee du ko neexee du ko dara ba nga gis mu changer comportement yëri tubaab na mu ko daan solee la koy sole yëri olof na mu ko daan solee la koy solee na mu daan doxaleeg nit ñi noonu lay doxalee Youssou du génn ba romb la di tiitaru Iran muy tiitaru parce que dafa yorul lu tiital nit ñi bay tiitaru parce que yooyu il faut ngeen tibb foofu fi ngeen dem day sori xale yi duñ déglu xaala laaw xaala rasul oof la ñuy wax waaye boo ñu rey waaye day soob rek mais da ngay jël ci ñin tollool génération tey man nitu diine laa ci diine laa woyu laa nag fi may gis nii jubuma de mais moo tax ma jël yàlla muy sama sëriñ di sama lépp ma làqu ci moom gannaaw moo ma bind mu musal ma te jéggal ma te yërëm ma ci sama mbon gi am na bés boo ko seetaanee ci site yi danga ko gis ñun liñ daan xam tatouage bu njëkk turke yee ko daan def ak bambara yi man boobu laa xamoon bii nag mbona ko tax a jóg ak bëgg a siiw ak bëgg ñu xam la mais tatouage turke yi dañ ko daan def man saalum laa turke yi duñ fa jóg bambara yi duñ fa toog jóg saraxul yi dinañ koy def pour ma wax la ne nit mayam bu ko xeebal dafa am bés xam nga am na way bu Youssou way daara yi seetaan nga ko am na plafonnier buy gis muy tourner nii sama néeg la booba lay way daara yi di wër ci fi daara am mu ñëw Tiwaawan keroog sama néeg la doon wayee ñi di ko filmer ba mu paree ma di ko gunge ba ñëwee ba ci voiture am ñu akolaatante di tàggoo benn xale bu ne ca kër ga sët la ci maam Maodo sët la ci xam naa ko papa rek la may wax mu ne ay Iran Ndaw texe na waaye Youssou fóon na ko seetal li loo ci man de dama lay laaj rek lu ngeen ci man waaye Youssou moom war na nit warati na koo wax lu ko naqari nit warati na koo def lu ko naqari Youssou war naa fayooti koo xam ti laaj ko ko keroog bi mu ñëwee di génn ci biti la daje adduna bu màbb la Youssou rek ngay dégg la dalee ca zaawiya ba miir booba ba ca àngal ba su du loon ñi koy garde ñu gaañ ko wala yàlla mayee loolu looy tontu ak looy toppatoo ku bëgg a mel ni yow te mënta mel ni yow lu mu am la koy sànni Papa Ndiaye Lo Ndiaye moo ma ko waxoon ma tontu ko premier ministre Abdoulaye Boun Dionne la defe na du moom la laaj ko soosee ñoo àndoon mu am lu mu doon waxtaanee ak man ba waxtaan wa yeggee ma ne ko man de lenn rek laa lay tontu xam nga Papa Ndiaye Lo Ndiaye mu ne ma waaw ma ne ko Papa Ndiaye Lo Ndiaye nee na ku la dàq jotu la lu mu for sànni la ko mu ne abal ma big ñu jox ko big mu ne ma waxaat ko mu bind ko loolu rek laa ko tontu Papa Ndiaye Lo Ndiaye nee na ku la dàq jotu la lu mu for sànni la ko mais am na fu nit di toll ci ay may toll fa ci ndénkaane bu la yàlla jox boo geesootuy nit mu ne moomoo ko nit li Busayri wax Muhammad
tatabaha bikal usur nee na ko yow yonent bi jamono lay tiitaroo mais doo tiitaroo kenn Muhammad lépp koy tiitaroo mais du tiitaroo dara moo tax booy jàngal xale yi bul jëm ci mag ñi demal ci comme ñoom seeni morom xam nga ñu ngi leen di seetaan di feccandoog ñoom di takk seen këlëng-këlëng yooyu ah da nga leen di delloo nag ci xanaa dooy seetaan maar xanaa doo seetaan nangam tuddoon naa ci keneen ku ñuy wax Ismaïla Lo xam nga ko xam nga loo wax ci olof nee na ko woddoo làmmiñ boo noppee rafle ku ñu xam ci wax soo waxatul ñu fàtte la lii rek la bëgg a wax moo tax koo dégg ñu dàq ko ci télé bi comme ay golo rek la gaa yi mel léegi kuñ dàq fee nag nga tëb dali fee waaw di lay rek waaw c'est ça mais Ismaïla Lo mas ngaa gis mu sollu incorrect man ci comportement laay wax de man ya ngeen di xalaat waxuma ca de est-ce que mas ngeen gis mu sollu incorrect lu yiwadi jamais Mbaye Gueye Faye mooy ànd ak Youssou mas nga ko gis mu sollu incorrect te danaay wax ne ànd yëpp war nañ góorgóorlu xool ci moom Mbaye Gueye Faye añaanul ci li ma foog Mbaye Gueye ki mu àndal ba muy ànd ak moom yàgg na xoolal li yàlla may Youssou ci teraak mais Mbaye Gueye du wax mukk ba nga yëg ni kii dafa añaani Youssou Ndour dara mukk ci àdduna nii rek ñoom ñaar nii rek foo leen fekk nii rek man ànd loolu laa ci bëgg dafa am góor gu ne Taïba Njaay ku ñuy wax maam Maxtaar Soob Njaay firil naa leen alxuraan 14 ans sëñ Abdou ma boole woon ak ñoom bu ma ñëwee nag benn piri alxuraan mu ne ma waaw sëñ Irade li ma neex ci yow tey laa la koy wax ma ne ko lan la mu ne ma at moo ñëwee ña nga àndaloon ngay àndal xanaa kenn ci xanaa kay dollee koy am mais doo bàyyi kenn te ñun mag ñi kóllëre lañ xam waaye xale yi dañoo réer de bañ ma ko laajee TFM dama ne leen tatouage turk yi ak bambara yi dañ ko daan def ñoom seen bos amul bàkkaar dara nekku ci yàlla nag nee na xeesalal ba pare yow jigéen wala yow góor nga dem ci kanam seetu bi nga summee ko def yaramu ne sa beneen moromu jigéen bu xeesalu def yaramu ne léegi na nga xool sa bopp ba ci suuf nga xool fi xeesal bi yam doo xeesal sa awra jamais yàlla ne ku manul li ma man yamal ci li ma man wa man ahsanu minallahi sibxa ku manul li ma man yamal ci li ma man mësoo gis xeesal bu maase xeesal maase te tatouage boobu te moytu nag lam boobu jaaro bi nga takk sa awra bu xëttee nga dee de buy xëtt ngay dee sa jumbux bi nga ci dee buy xëtt ngay dee fekkee naa tiwaawoon ku daan xeesal mu feebar ñu yóbbu ko hôpital di ko opérer opération ba daa xëtt mu dee xam naa turam xam naa lam doon liggéey tiwaawoon la dëkk ay bokkam nañ ko waaye tudduma ko dara lañ ma mënalul tudduma leen c'est ça donc àdduna noonu la looloo tax amuñu idole ti réew mu amul idole musiba la ñépp ci lu leen neex la ñuy dox réew mu amul idole musiba la réew day am ku ñu ruus am ku ñuy déglu am ku ñu bàyyi xel su waxee ñu ne ah diw wax na de ñu ne pat way réew mu faale wuñu kenn net bii la ñuy ne saaga ku leen neex daggal la bi ndey ti mooy ku xëy amul ndékki ba mu amul lum jëndee masque rek mu mer saagal te yow xañoo ko masque bi mu daggal la bii ayca am na solo mu kàddu yi am solo bu ginnaaw ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour rek ci royukaay ki nga xamante ni tamit moom mooy Wally Seck bu yàggul rek gis nañ xale bee nga xamante ni toll na ci ñaar fukki at ak juróom dëkk fee ci Dagana ginnaaw bi nga xamante ni dafa feebar mu daal di koy jël en charge ba def ci moom lu tolloo ko ñaar fukki million ak juróom naka nga gisee mbir moom. ku def loolu. Wally Seck. ah waaw moom ku ko def nga lu baax. ku nit ñi di dimbali kay war ngaa dimbali nit ñi am de waaye kat dinañ waxante dëgg dañuy way ñu di leen dimbale léeg-léeg seen sponsor yi di leen jàppale ku ñuy jàppale da ngaa war a jàppalaate action sociale
da ngay def ay yëngutu mu jural la dara nga dimbale loolu la di Sénégal looloo fi xew mais boobu sori na Bougane Gueye Dany ngi ni Bougane Gueye Dany moom rek ci boppam li muy def ci social c'est des millions biti réew da ci yóbbu nit bokkul ak émission bi may doxal maak sama doom soxna Ndey Xadi Caam ay bañ nekkee Médina booba télé bi génnul ay millions mbënn mi amoon ci sëñ Sidi Maxtaar joxe 1 milliard waroon ngeen ñëw rus bañ a tëj daara yi sëriñu daara joxe loolu yéen ñi ñuy bëgg a tëj lu ngeen joxe wax leen ma ko yéen ñiy tëj daara yi wax leen ma lu ngeen joxe wax leen ma ko sunu baay sunu sëriñu daara sëñ Sidi Maxtaar 1 milliard wax leen ma yéen lu ngeen joxe tous lañ joxewul Bougane jiite woon téléthon boobu ci ñi ko njëkk a def la bokk mën na ma bañ ca jógee biir ma ni amuloon maa jiite woon mbir ya Bougane ci njëkk a def téléthon dem jébbale xaalis ba bañ ca jógee Chine amul Chine am na fi de dañ ko bëgg a weddi xale yiñ fa téye ne corona bee leen jàpp ñu def téléthon fii pour dimbali leen xaalis ba maa ko yóbbu ci Ablaye Diouf Sarr defe naa 11,500,000 la bu ma juumul maa ko yóbbu keroog Tayib Socé ci ban télé lañ defee téléthon bi fii keroog ba muy génn def na ma damay jubal seen TV Bougane woo ma ne ma bum fi ñëw yàlla tax ñu di ko def te bu fi ñëwee ñam bokkal liggéey defe ne looloo taxoon ma di ko def looloo ko fi tee jaar 100 millions yu matul semaine maa ko dajale maak sama rak koo xam ne bëgguloo doon mag mukk grand frère rek la may wax mooy Oustaz Alioune Sall bañ ko nammee def sama xel moom rek la ma jox ne ma lu ma ànd ak moom danaa ci am ndam ma oo ko ca màkk depuis màkk wax ko li ma wax mu ne maa ngi ñëw boo ñëwee fii lañ defee avant première semaine matu ko ay millions la dajale ca Achoura ñëw fii jébbal ma ko Oustaz Alioune Sall sama rakk la nangu la doon ma doon rakkam mais xam naa ne su ma àndee moom li ma bëgg naa ko am moom lu ma song ak Oustaz Alioune Sall bu doon milliard danaa ko génn te Tayib Socé buñ ma bàyyi woon waxuñu dara danaa génne milliard man maa la ko parce que yeggoon naa foo xam ne il faut milliard bi mat Bougane ko def fii ci téléem waaw ba ñu demee ba mu defal waa Chine yi mais président mujj na ko def na ko wala defu def na téléthon bi nit ñi joxe seen alal kon luñ fiy def rek Bougane ca kanam dimbali nit ñi kuy dimbandikoo nit ñi dangaa war a dimbali nit ñi am déet ku ñuy mayel ku ñuy saraxel ku ñuy dimbaleel alal yi ngay dégg ñu koy jox ci kër sëriñ ci lan la ay ndimbal la di kon ñoom it dañ ko war a jëlaat dimbale ñeneen moo tax ku yàlla may dangaa war a maye action sociale action ngay def naa dem seeti Iran waxtaan ak moom bu yor aw ma dara nag damaa ko misaale noonu man yoruma dara wëndëng laa rek nañ seeti Iran mu dimbale ñu bu ñu dimbalee ñu tam ñu dem dimbale ji Assane Diop def ngeen action muy ñëw ngeen waxtaan ak man ma jox leen 100 millions ngeen dem dimbale Assane Diop dimbale keneen loolu dara nekku ci réew mi noonu la ñu war a def waaw noonu Wally def baax na loolu dara nekku ci seen ku ñàkk ku am problème nga am noo ko jàppale nga jàppale ko loolu Wally def dara nekku ci Sénégal yi yëpp war a jàppalante ti jàppoo ñun amuñu ñaari maam amuñ ñetti maam menn maam la Sénégal am nañ ko fonk c'est ça. Oustaz sama laaj dama koy jëmale ci mbirum daara yi sànq yaa ngi koy junj sa biir yi wax mu mel ne depuis feebar bi ñëw am na ay yenn ci daara yu ñu jotoon tëjlu fii ci Dakar ba delloo donga yi mu mel ne daal lii di njàngum alxuraan tey xëy na lu mel ne nasaraan seeg yooyu seen pexe bu joyee mooy gën koo faagaagal ba doole ji mu amoon duut fa am ndax yenn daara yi nga xam ne daara yu mag la
doon ànd ak yar ak yu mel noonu fi ne raar na nga gis ko ci réew mi yu mel ne ay Touba wala yu mel ne ay Tiwaawan ak yenn ci kër yi sëriñ si foofu nga koy fekk mais daara yu baree bari fi ne kilifa yi wax nañ ba faagagal leen pour nga dajeek donga léegi ci mbedd mi sax raar na lool ban jàngat nga ci gis. waaw xam nga loolu ñun mënaluñ ñu dara na nga ko bàyyi xel man jàngalewu ma sa wax jàngalewu ma waxu keneen kàddu borom bi lay jottali te yàlla waxoon nañu ne aar daara kenn mënu ko ku dul man inna nazalna dikra wa inna lahu la hafizun alquran maa ko wàcc maa koy aar aaraale képp ku koy jàngale cooway bëri mais mënuñ ci dara songoon nañ ko fi bu njëkk di amoon na fi di xanaa fekke woo ko fuñ mujj ba nañ ko Cees ñu ngay taxawaalu Tiwaawoon ñu ngay taxawal fépp a ngi taxawal xanaa Dakar la am nañu dem jàngale seen jàngale nasaraan bi tubaab bi mënaluñu dara waaw nasaraan bi mënu ci ñun tus day sonn rek nañu gëm yàlla wóolu yàlla téye sunuy daara dama ne ndongo yi yelwaan ñu ngi yellu Sénégal ñëpp a yelwaan sëñ Tuubaa nu mu waxee kitaabun kariimun min kariimin mukarramin li abdin kariimin nawara sharq wala xarb téere bu jógee ci yàlla jaar ci Jibril mu jaar ci Muhammad di téere bu sell mu yaatal ko mu yegg fa naka la tubaab bëgg a mën a taxawee ne téere boobu dafiy jóge ñun xam nañ lépp mais du mujj fenn coow lay doon rek mu nekk ngelaw loo xam ne habba am mansuura ngelaw luy jàll rek man danañ toog di ko nettali maa yow bu jeexee ñëwaatal fi jeex na ba pare ñëwaatal fi gis nga yàlla bu rëddee sëñ Babacar Sy ko wax nga ñëw effacé ko da la fay bàyyi rëdd fii nga ñëw effacé ko xam nga yaa ngi tooñ mu ñëw rëdd fii nga ñëw effacé ko yàlla rey la rëdd ci sa kaw ku koy effacé kenn du ko effacé bàyyi leen ñoog daara yi rek bàyyi ñoog ñi ñuy ramas bàyyi ñoog ñiy tas daara yi ba ñoog yàlla bàyyi leen ngeen seetaan rek toog leen ngeen seetaan yéen ñëpp ñiy ramas daara yi ñiy tëj xale yi ñiy jàpp sëñ daara yi di méttal toog leen ngeen seetaan ñu ngi Sénégal yéen a ngi Sénégal maa ngi Sénégal nañ leen dox yàllaa ne maay aar alquran am na nag oustaz yoo xam ne yaa des défaillants yu ngand laa wax ponk li maami défaillant lañu parce que dañuy wax ci kaw wax ci suuf ak fu mu mën a doon fu mu mën a doon am na oustaz yoo xam ne ay défaillant lan parce que li sëriñ si daara yi xeexuñu loolu dañuy ànd ak ñoom ci biti te ànd ak ñeneen ci biir mais du sotti man maa leen ko wax du sotti ramasse leen yéen ñëpp ay yelwaan ñëpp waaye sëñ bi yéen a ngi nii fekk ma fii pour ma waxtaanal leen yelwaan la di da ngeen koy teg am de am ca as lëf laara bi naan loolu la di laara bi naan Xaalis TV nga gis ku ñu fal place ba mu yor mu dem seeti kuñ fal lu mel noonu ca bitim réew kooko dimbali ko ci ay millions mu ñëw yelwaan la di téléphone yi ñu yelwaanee nag tukki bitim réew yi ñu yelwaanee nag téléthon yi sax yelwaan la du man ajuma samedi bi jot ma def téléthon pour ko feebar ñu dimbali ko loolu du yelwaan mais nit la mu ne bu ca mënul dara du uti ku ko ca jàppale ñun man meru ma de aw ma lu ma naqari dama kontaan 2020 jeex na yàlla bàyyeegum ma fi ba léegi jërëjëf sunu borom jërëjëf yàlla li ci des maa koy xarel sama bopp yàlla du ko xare man maa koy xarel sama bopp na sëñ daara yi góorgóorlu rek waaye nag yaa de ustaas bari na ñuy tuddee seen bopp ustaas ay défaillant lañu maa la ko wax waaw
yow defe yaa yàllaa koy dumal boppam di inna allaha la yahdi kaydal xaayiniin ko daa jar dara yàlla nee na ñi leen wor maa leen di duma ko jarul dara danga koy yërëm. mais jàkka yi bàyyi nañ ko de bàyyeegum bis bu ñu jógaatee ci tëjaat ko ma jógaat wax la ma waxoon yépp ñu boole maag jàkka yi tëj si kowul nee naa la duma seetaan yàlla duma seetaan lu yàlla moom duma seetaan Sénégal gi ma bokk xubbul watan minal iman yéntu ni na bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk mooy ku ko bëgg a yàq nga lànk diini ji lañ am yàllaa ko moom yàllaa ñu bind ay ramas yëngalunu ramas leen ba sàmba di ca dem ba roñ leen ñàpp yóbbu da ngeen gis lu leen tànqal ba ngeen baleen ñu dem da ngeen jaaxle ba wacci leen dem ti kenn du leen wax wacci leen dugg ngeen ci gaal goo xam ne ay fa muy teeri cey fa muy teeri nappu ma leen tiitalu ma leen alquran yàllaa ko moom yéene ramas waa alquran te yonent bi ne ñoo fi gën ngeen jël ki fi gën waaw du ngeen ramas caga ji dëkk bi amul caga ah yu bëri waaye nga naan ma lan amul naan kati sàngara amul geeskat amul góor jigéen amul lesbienne waaw asan foo dem ñaari partout ñu ngi jaay sàngara te sàngara day jaxase xel sa xel bu jaxasoo dootoo doon nit mandika dof bu ndaw la dof bu ndaw su mandika jeexee mu arrêté mais lii yàq xel ku ko ramasse looy ramasse nit ku amul sagoom ñiy rey nit kiy jaay dorog baari caga yi yàmbaa ji loolu lépp ni ci réew mi ñu ne duñ ko laal ndax borom mi doolee ko moom kon alxuraan ki ko yor daa amul doole caam yàlla rek kay doole jàngale leen ba sàmba di ca demb jàngale leen nañ tëj leen suñ daara yi yëpp tëj leen rek ngeen xool fu ñuy mujj ak yéen du neex ci yéen te dana neex ci ñun du baax ci yéen dana baax ci ñun danañ yegg fañ jëm du ngeen yegg fa ngeen jëm maa leen ko wax duma waxantu mukk ci àdduna duma ko def sañuma ko ndax ki ma yilifa tax mooy sunu borom waaw te bu ma xëyee rek ubbi téere mi xool lim digle lim tere man nag bandi la ma def ca la ma man de waaye duñu dem tëj daara duñu dem tëj leen ndakaaru yëpp waaye jigéen ñi jógee ci sous-région bi nag ànd ak seeni doom di yelwaan lu tax ñu baleen fi waaw lu tax ñu baleen fi bàyyi su ngeen tas daara jàmm delloo doomi jàmm xale bi war a mokkal alxuraan jàngal baayam alxuraan bu baayam dee war a taxawu kër baayam nga jël ko delloo nga sa musiba te kat bu ngeen deelee ñu maandu ngeen tiit waaw su ngeen bëggee takk jabar ñu maandu ngeen tiit bàyyi leen taalibe yi bàyyi sëriñu daara yi baa ñu bokk ñu ramaas ñun ñëpp dañuy yelwaan waaw luy daara modernisé yow modernisé mooy leen alxuraan ñun bu ñu modernisé wul kan moo ñu war a modernisé ab tubaab mën na noo defer ah tubaab nu mu ñuy deferee soxlawuñu daara yooyu ma ne dama koo soxlawul xam nga lu ñu soxla nañ ñu bàyyi ñu jàng na mag ñi doon jàng jàngale ni mag ñi doon jàngale Xaadimu Rasuul noonu la daan jàngale Tuubaa gi la ne soriwu la Cheikh Al Hadji Malick noonu la daan jàngale Maodo amul école sëñ Tuubaa amul école bu ñuy taxaw di bind ay cré te ñi gëm Sëriñ Bamba yépp ñaata million la wala ñaata milliard te kenn mësu ko ciy gis kenn mësu ko ciy dégg kenn mësul teg sa bët ci Xaadimu Rasuul amul rajo amul site Cheikh Al Hadji Malick noonu ak mag ñi ci des majaalis kenn du ko fi jëlee mooy njàngum suuf ci la barke ne ñun foofu la ñu ne bàyyi leen ñu te ngeen dem ci ñoom général de Gaulle ñoo leen intéressé ñun intéressé wuñu ñun xam kuy sunu général Xaadimu Rasuul Cheikh Al Hadji Malick ak mag ñi ci des d'accorduma ci man nag gis nga lu ma man la engagé damay wax ne ganaaru kenn nenu ma
ànduma ci loolu nañ ñu bàyyi ñun ca bañu ne boobu doy nañu njàngaleem suuf jàngal xale yi yar leen boobu doy nañu waaye moderniser yàlla bu ñu moderniser ku ñu mën a moderniser dafa nga ne ab tubaab bu xonq coy dana ñëw ne day moderniser daara alxuraan ku gëmul alxuraan nu muy moderniser alxuraan te sëñ Bamba waxoon ne woylul li man maa la ilaa nasaara nee na ku ànd ak tubaab bi da nga ko réccu Xaadimu Rasuul nee na ku ànd ak tubaab bi da nga ko réccu ndax du nitu dara te ku ànd ak moom da ngay torox ànduñu ci tey ànduñu waaye léegi da ngeen ñuy defal am loolu lañ bëgg man de bu ma kenn def aide bii ngay dégg ñëwul daari sëñ Babacar de man de joxuñu ma ko ti maa yor daari dërëm lañ ma joxuñu ma tus te buñ ko doon def daara modernisé ñoom moom seen daara man ma génn daara dem sama kër toog jël samay njaboot jàngale ci daara ji def fa mbaar mu rëy maa moom terrain ba jàkkaarloo kër ga ma tabax lépp def ko daara wallahi waaye daara modernisé ay tubaab di waaye yow di ma jox ay programme naan ma xale yi buñ génnee dañuy am métier bu ñu amee métier yaa leen ko jox te yow nga yor ci réew mi ñu am ñoo xam ne amuñu métier te kenn joxu leen métier ñu bëgg ñoo defal daara mooy pour tas suñu daara yi rek lañ bëgg mais nag am na ustaas yoo xam ne ay défaillants lañu sont des défaillants purs xam nañ li may wax dofu ñu jinne jàpp ay yooyu itam fu ne la am nga même yéen seen site bi sax bu yaatoo ngeen am défaillant koo xam day ànd ak yéen te àndul ak yéen dem ci kanam naan ko sa site gën a dox nag mais entre nous waaw défaillant du jeex gis nga koo gis muy dox ànd naag défaillant da ko dul xam rek waaw ku bokkul ak moom fu ñu jëm gis nga politiciens yi xam nañ ko ñun nit daara yi xam nañ ko borom alal yi xam nañ ne loolu am na koo xam ne mu ngi ànd yow mais défaillant la loolu moo doxul daara rek am ndam te mooy am ndam jërëjëf. macha allah Oustaz Iran li ñu amoon ci waxtu daanaka jeex na ñu ngi lay jaajëfal di la jox dig daje yeneen émission rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi. waa xanaa ñaan président Macky rek mu gën a oyofal rek yóbbulal ñu gars yi 23h baaxul ñu jaay li ñu yor luuma yi mu jàpp ci bàyyi nit ñi jaay seen luuma yi ci lañ yor seen kër yi mayga yi ñu jàpp ci boutique yi ñu jàpp ci station yi ñu jàpp ci hôtel yi ñu jàpp ci restaurant yi ñu jàpp ci jakarta yi ñu jàpp ci taxi yi ñu jàpp ci yooyu yëpp nañ na ci Macky jàpp dimbale leen moom nag yëgul lu xew mais man am naa lu ma ci yëg réew maa ngi surux njëgu masque sax am nañu ko amul xamu nuñ koy def fóotaat masque woowaat il faut président sàkk pexe parce que réew mi yàlla du ko laaj kenn ku dul yow yàlla amul kenn affaire ku dul président mag yàlla yow rek la soxla parce que moo la dénk ay jaamam il faut nga xool nooy def loolu rek laa koy dénk jërëjëf